أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم براني الباغي من الأمراض bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba di nuyu waa karaamatu xattu yeddi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki karamatu xati yeddi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel di jaajëfalaat bu baax a baax Cheikh Amadou Bachir Touré te am mbégte ci moom lool ni ma ko waxoon ci suba rek ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam Cheikhul Khadim ci liggéey bu rëy bi mu doon liggéeyal alayhi salaatu wasalaam te di ko jaamu boromam te mooy di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom di jaare bu baax a baax sëñ Abdou Wali moom day xam naa ne ñu ci kéemaani sëñ Tuwaay la bokk yàlla na gën a wér te gën fee yàgg te sëriñ bi gën koo ubbi waaye di jaare ci moom yi di siyaare sëriñ Bamba Mbay waaye di siyaare mboolem mbokki taalibe yëpp rek tey soññuwaat sama bopp di soññuwaat ñëpp ci liggéey bi nag nu bokk ko song rek te yëkkati ko te fas yéene dootu laal suuf nag ba fa kanam borom Tuubaa rek ñu ñëw ci sunu ñetteelu jataay ci unwaan ci turu minanul baaxil qadim ci muhjisaati raaqil maqdum ñëwoon nañ ci minanu ñëwoon nañ ci albaaxi tey day ñëw ci alxadim nag mooy ki njëkk ki jiitul lépp nga xam ne amam amul tàmbali nga xam ne mooy xadimun bi la tidaa mooy aji njëkk te amul fu mu tàmbale yàlla kon moo jiitul lépp waaw moo bind temps bind espace te temps espace amul ci moom dox ci moom dafa amoon nekkoon lu njëkk ñi muy bind temps ak espace te ginnaaw bu àddina bi yëpp jeexee temps amatul espace amatul moom mooy ki fiy des loolu mooy albaaxi mooy al awalu mooy al axir mooy al awalu ni ko yonent bi waxee ci xadis wér te mooy allahumma anta al awalu fa laysa xablaka shay yàlla yaay aji njëkk te li la jiitu dara ami ko xanaa kon rek ñu dikk ci xasida gu tedd gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey di minanu baaxil xadim fii mujizaati raaqil moom day daa bokk ci xasida yi sëriñ bi ni ma ko wax woon ci suba waaye nag di xasida gu beru ndax sëriñ bi mbiram day niroo ak alxuraan lool ci aw dikkiin ak ku defin ndax moom léppam alxuraan la ndax ku ne xam ne sëriñ bi ci alxuraan lay tànqe di ko sotti muy xasaayita bi xasida yi yëpp ci alxuraan la leen jële benn muy xasida gu mu tënke aaye alxuraan wala xasida goo xam ne boo ko teewloo te settantal ko rek da ngay gis ne lii maanaam yëpp dara génn fi alxuraan al karim minanu baaxil xadim fi mujizaati raaqil maqdum nag bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi ay aayaati alxuraan la leen tënk la ko tënkee mu bokk ci xasida yu mujj yi itam ndax sëriñ baa ngi ko liggéey ginnaaw tukkib géej gi bi mu ñibbisee ba jóge Daarul Manaan ba dem gànnaar nag foofee ca gànnaar la ko liggéey ani xadis ba jeexee wa anta al axiru fa laysa baxdaka shay wa anta saaxiru fa laysa fawqaka shay wa anta al baatinu fa laysa duunaka shay nga xam ne xadis boobu Buxaari moo ko solo fil adabil mufrad ak Muslim ak Tirmisi ak Abu Daawuda ak Muhammad ibnu Maaja ak Ibnu Hibbaan kon xadim mooy ki njëkk te amul tàmbaliwaay ki njëkk te amul tàmbaliwaay kooku mooy alxadim kon moo tolloog ismul awwal kon al axir mooy tolloog turu yàlla wii di al axir muy baax yi kon lu jiitu yàlla dara amut naaw yàlla dara dama kon xadim sifatun bu ñuy melalee yàlla bi ñu melalee jëm yàlla kon xadim naxtun la lillah bokk ismun min asmaahi kon xadim mooy ki nga xamee ne ak amam ak ñàkk am jiitu moom lañ melal ci alqidam kon xadimun alxadim maxnaa boobu la am yàlla moo jiitu lépp ak jiitoom non existence jiitu am ñun ñoo existé te amoon day jamono existé wuñ te suñ ginnaaw existence bi non existence da cay tege yàlla nag moom mooy ki jiitu lépp te ak wa xadimun maa lahu bidaaya ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee waaye sëriñ bi teeloon naa dànkaafu ñëpp ci ñu bañ a jàppee demuk gànnaar gi ni ñu jàppee woon demuk géej gi ndax moo waxal boppam ne tukki géej gi ab liggéey la woon waaye tukkib gànnaar gi ak fayiku la woon kon suñu borom da ko yabal mu dem ci géej gi liggéey li sangam bi alayhi salaatu wasalaam ba liggéey bi mat sëkk sëriñ bi ñibbisi suñu borom nag yabal ko gànnaar ngir mu fayikoo ji fa loolu mooy lu soob suñu borom ndax sëriñ bi daana wax ne daana tudde gànnaar ardu saalihiina kon ku ne na xam ne demuk gànnaar gi moom dara waralu ko woon lu dul rek fayu ko ab liggéey moom sëriñ
wa kullu ma kuntum téere bee di tawru si xaar yàlla moo jiitu te amul fu mu tàmbali kon jiitoom gi zaatiyun la nga xam ne ak ñàkk am jiituwu ko ndax ak tàmbalee moom ab tàmbalee moom suñu borom maanaam nekk ak suñu borom amul ab tàmbale nekk ak suñu borom amul fu mu tàmbalee kon alxadim gi sëñ bi indi ci tur wi minanul baaxil xadim tur wu am solo la tur wu yaatu la wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa soo baqain maa lahu nihaaya mooy albaaxil xadim rek sëñ bi indi ci minanul baaxil xadim xam nga tur wi nag wax naa ko dafa yéeme moom tur wi rek bu nu déggee tur wi rek dégg xasida gi kon tudd nañ ci dégg nañ ci xéewal tudd nañ ci yàlla miy baaxee tudd nañ ci yàlla mi alxadim loola nag kon lu muy wuññu mooy kon xéewal téere bi sëñ bi da ciy tudd ay comme kon alxadim mooy maalaa awwala lahu ci luxa ci wàllu étymologie lu amul ab tàmbali wuuteeg alxaadis te mooy ku sosu nga xam ne dafa existé te ginnaaw ak am gi non existence moo ko jiite. fi safari wa hadari. waaw Minanul Baaxil Xadim moom sëriñ baa ngi ko liggéeyee gànnaar ci weeru korite weeru shawal bisub àllarba doon juróom-ñetti fan te weer wax xam ne àllarba joojee ci lañu wari ba àllarba ji dellu seena ci la sëriñ bi liggéey xasida gu tedd gii di Minanul Baaxil Xadim fi mujizaati raagil maxtuum waaye li ci gën a yéeme mooy xasida gi dugg xasida goo xam ne sëriñ bi daa toog ci kaw suuf di ko liggéey baa ñu wàcceel ko ci kaw suuf déedéet suñu borom subhaanahu wa taala moo yéege sëriñ bi fa moom gërëmal ko boppam santal ko boppam fayal ko foofee boppam moom sëriñ bi fa ko suñ borom defale teraanga yu rëy yu mag yooyu nag fa la doon liggéey xasida gi ngir sant ko borom moom subhaanahu wa taala ci nettali maanaam ngëneel yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko te mësu koo defal kenn te dootu ko defal kenn diftu lazi xiraay li ataaba waxaadali maa lam yuril taaba maanaam nga xam ne benn aqtaab mësu koo teg bët mësoo dégg aw riiram pëndam mësulaa xeeñ loolee la sun borom defal sëriñ bi foofee nga xam ne fa la ko woowoon ca boppam ci teewaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam santal ko boppam gërëmal ko boppam muy xasida gu yéeme moom Minanul Baaxil Xadim di xasida goo xam ne ni ma ko waxee léegi rek daa am lu mu nóoru leeg seexam bi di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina boo dee ci almutakallimiin ci istila alxadim mooy yàlla mi nga xam ne amam gi azaliya la nga xam ne ak amam ak nekkam amul ab tàmbali bu dee ci suufu yànke yi alxadim mooy yàlla miy dëgg njëkk lépp te lépp ci moom la jógee moom wa huwa fawqa samaani wal makaan kon gis nga al baaxil xadim ni mu amee solo ci unwaan bi nga xam ne alxadim mooy al azaliyu alladi la ibtidaa laha nga xam ne amul ab tàmbali melo la ci sunu borom mu tedd mu màgg bi kon unwaan bu am solo la da nga koy dégg rek xam ne sëñ bi mi ngi tudd ay xéewal yi ko sunu borom defal te jaarale ko ci Seydina moo tax mu ne fii mujizaati raaqil maxduum ndax xasida yi moom du yu sëñ bi taalif sax donte loolu waxin la waaye xasida moom sëriñ baa ngi koy toxale ca lawxul mahfuus fa la sëriñ bi toxale ay bindam mbooleem xasida yi ma nga fa lawxul mahfuus fa la ko sun borom defal sëñ Tuubaa lu ca sëriñ bi soxla nag toxale ko foofu andil na ko nu jëriñoo ko bi mu yegsee ci xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniina ni ngeen ko xamee ak yooyee ci xewoon ba naar yi dikkee te sëriñ bi bëgg a faj seen aajo diggante boobu taalif xaju fi sëriñ bi kun fa yàkkoon gi ko sun borom mayoon muy alali boppam moom la jëfandikoo nga xam ne daa dugg ci biir xayma bi jëfandikoo kun fa yàkkoon xasida gi wàcc mu génn tàllal ko naar yi mu tooy xib yàquudi li kun fa yàkkoon aaji min ka bila iqdin wala taaji alxadimu mooy loolu mooy al azaliyu alladi la bidaayata lahu nga xam ne amul ab tàmbali waay kon bu suñ boolee albaaxi ak alxadim loolu dafay jox maxnaa bu am solo yi njëkk lépp dafay mujj lépp te du dañ mukk kon albaaxil xadim tawxiid ju mat sëkk la te téere bi dafa fees tell ak tawxiid danaa ci ñëw de duma ko yàkkamti moo tax xasida wa kaana haqqan nuzuul la xasida gu nu wàcce la na mu toll rek la wàcc nga xam ne araf wu njëkk yu ak wu mujj yi ñoo deppandoo ne tegg ci loxol sëñ Tuubaa mu ne ko tegg ci loxol naar yi waaye Minanul Baaxil Xadim nag moom day xasida goo xam ne sëriñ bi ca kaw foofee soob suñu borom wala ko suñu borom woo teral ko fay ko gërëm ko sëriñ bi di nettali ngan googee ak xéewal yoo ko suñu borom defal xéewal yooyu ak may yooyee nag mooy Minanul Baaxil Xadim fii mujizaati raaqib téere bi tawxiid ju mat sëkk la ci Cheikh Ahmad Bamba def kon Minanul Baaxil Xadim li nga noonu nga xool sëñ bi baat yi mu tànn minan al baaxi al xadim fii mujizaati raaqil maqdum juróom-ñaari baat sëñ bi tàmbale ko ci minan muy ay may mu soog a ñëw nag ci may gi fi mu jógee mooy al baaxil xadim mu tudd nag melaw may gi mooy al mujizaat kimtaan la yoo xam ne nii mi ngi feeñee ci ar raaqil maqdum nga xam ne Seexul Xadim lay mel ne jéego par jéego lay dox jógee ci may gi jëm ci ki maye muy yàlla ak nag
min az-zahiri ila al-batin kon al-baqil xadim noonu lañ koy déggee ci turu xasida gi minanul baqil xadim fi muhjisaati raql kon yàlla mooy al-baqi yàlla mooy al-xadim kon tur bi rek tawhid ju mat sëkk la sëñ bi fay wan na ci lépp lu mu am rek yàlla la jógee. jërëjëf sëriñ Waly yi baat bi nga xam ne taxaw nga ci bu baax a baax te mooy baatu al-baqi wala yaa baqi baatu baax yi di moom li waral sëriñ bi di ko jëfandikoo ci xasida gi lu baree bari mooy lu ngeen dégg sëriñ Tuubaa wax ko ci rek loolu luy des la lu fiy sax la lu fi jóg fii ak maanaam mbir yaa ngi dox rek loolu di fi des te bu àdduna jeexee am na yeneen i barab yuy dikk loola dafa day ànd ak moom di des bu yooyee jàllee am na barab buy mujj muy àjjana loola dafay des sëriñ bi mbiram maanaam day dolliku di gën a baax di gën a neex ni ko sëriñ Muntaxa waxee day gën a baax di gën a neex ba àjjana loolu moo waral muy jëfandikoo baatu albaax yi jërëjëfe sëriñ Waly ci kàddu yu rafet yi nga xam ne indi nga ko kon albaqil xadim tawxid mat sëkk la feese tawxid ju yéeme la feese te xasidak gi dafa fees dell ak tawxid alxadim mooy maakaana mun su samanin baxid mooy lu yàgg loo xam ne amul ab tàmbali bu dee ci almutakalimin alxadim nag mooy loo xam ne nii amul ak amul ak tàmbali bu dee ci istilaahu sarhi nag mooy yàlla mi nga xam ne moo fi jiitul lépp ak nekkam amul ak tàmbali bu dee ci maxanaa suuf yi nag alxadim mooy azaatul ilahiya jëmmi yàlla ji nga xamee ne non existence jiitu ko te ginnaaw ga du jeex mukk kon Seexul Xadim lépp lim am lépp xéwal yi yëpp mi ngi jógee ci yàlla mi xadim yi nga xam ne mooy al azali mi ngi jógee ci yàlla mi al baaxi minanul baaxil xadim di muxjisaat raqil minanul baaxil xadim nag ni ko Cheikh Abdoul Bachir waxe léegi maanaam koo ko tudd rek da nga tudd Cheikh Abdoul Ahad boo ko tuddul ci saw làmmiñ ñett sama xel dana ci dem ngir taqoo gum taqoo téere bi ak bëgg gum ko bëggoon ak féetewoo goo xam ne féetewoo ndax daana wax moom Cheikh Abdoul Ahad daal ne man Abdoul Ahad day lu mu amul ci sëriñ bi ñi ko ci am bariwut te man Abdoul Ahad day lu mu am ci sëriñ Tuubaa maa ngi ko jëlee ci barke minanul baaxil xadim loolu wax ju wér la joo xam ne Cheikh Abdoul daana ko wax li sëriñ bi doon junj moom sëñ Basiru ci baydu tedd woowu yi nga xam ne nun dañuy jël ak xasida ak lëmm tudde ko sun doom ñuy dal ci sunu kaw Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne sëriñ Tuubaa la moom day ba muy tuddee xasida gi doom sax tuddee ko jëmmi ak xasida lëmm tuddee ko sax aw bayit benn bayit la jël tudde ko ñaari doom moom Cheikh Abdoul Ahad ñuy xadimul Bachir xadimu Nuur di ko Cheikh Ahmadul Bachir waxee wax nañ ne keroog bi mu leen di tudd maanaam bayit yi la wax nga xam ne sëriñ bi maanaam daa tudde boppam foofu moom Cheikhul Xadim xadimul Bachir waaye tuddewaat foofu boppam itam xadimu Nuur la tuddee kii xadimul Bachir ka ca des mu tudde ko xadimu Nuur nga xam ne loolu di kéemaani Cheikh Abdoul Ahad la bokk ci bëgg gum bëgg xasida yi ak jagoo gum ko jagoo hamiduna mahmuduna dañ Tuubaa ay tiitram ay turu xasidaam wax naa ko démb lépp dafa yéeme kon minanul baaxil xadim mi ngi noonu la yéeme noonu la feesee dell nga gis nag alif ak laam gi ci al baaxil xadim ni mu ko defee maxrifa muy tegtale lu sax luy continuer muy nga xam ne waxtu wu ne suñ borom moom moo jiitu lépp kon alxadim gi rek mooy war ne yàlla rek dafa wax kon xéwal yii boo gisee mu def minan def ko nakira loola day tegtale ne xéwal yu yaatu la xéwal yu bari la xéwal yu limu la xéwal yoo xam ne mën na fi koo takk mën na fi koo lim moo tax mu def ko jàmm minan def ko nakira waaye fay xéwal yooyu nag mu indi albaaxil xadim kon lu sax la lu jiitu la moo tax mu indi albaaxil xadim kon minanul baaxil xadim fi muxjizaati raaqil maktum am na ci mag ñi ab jàngkat bu baax boo xam ne ñu bari xam nañu ko ñu daan ko wax Serigne Moustapha Joxaane ku Sëñ Abdou Lahad bëggoon la Sëñ Abdou Lahad daaw ko wooye sax Moustapha Baraani la ko daan wooye Baraani xam ne mag ñi Baraan Joxaane lañ ko daan wooye sëriñ bi da ko bëggoon ba tere ko ne ko bul demati fenn del toog fi sama wet di ma jàngal mi noonu bàyyi xadim loo bëgg ko ma def muy jëfee ndigal loolee ba am aajo ju mu jàpp ne ju far la ju mu war a doxi Ndakaaru mu ne du tàggu sëriñ bi day daw rek dem Ndakaaru lijjanti ko gontu dellu si gannaaw jàng na ci suba gi ba noppi suba lay jàngaat diggante si mën na cee daw dem Ndakaaru lijjanti aajoom joojooy dellu si waaye yàlla dogal na ko mu ñëwee bay tolloog Tëngéej rek fa la defee accident nga xam ne ci la ko yàlla moom xam ne demi Sëñ Tuubaa kenn du jóge moom Cheikh Abdoul Ahad na sëriñ bi dolli ay ngërëm moom Sëñ Baraan Joxaane moom yi te taaf na ci barkeem boole gi mu boole ñaar yi mooy kon yàlla moo fi ji lépp waaye ginnaaw lépp it moo fi des kon albaaxil xadim tout court loolu la kon albaaxil xadim sëñ bi mi ngi ciy junj assirrul ilahi al adali moom ci sëñ bi di junj foofu kon xéewal yu sax xéewal yoo xam ne nii yu bari la xéewal yu mag xéewal yu jóge ci yàlla mi aji des xéewal yu sax xéewal yu njëkk nga xam ne bépp xéewal bu ngeen gis rek ci foofu la jógee source ba mooy albaaxi source ba
mooy alxadim kon minanul baaxil xadim mi ngi noonu kon ñëw naa ci baatu minan bi ñëw naa ci baatu albaaxi gi ñëw naa ci baaxu alxadim gi nga xam ne ñu ngi ko xaroo ci alxidam te mooy li nekk njëkk lépp nga xam ne moo jiitu lépp lu mën a doon te jiitam googu njëkkam googu amul fu muy tàmbali amul ab tàmm ni ko sëñ bi waxee wax wa xadimun maa lahu bidaaya mooy alxadim rek njëkkuk suñu borom gi muy xasida goo xam ne ku xam Cheikh Ahmadul Bachir turóonoo Serigne Bassirou Touré mi xam nga Minanul Baaqil Xadim bëgg gum ko bëggoon ak bari gum ko daan bari la jàng ba sax bi muy liggéey téeréem bu tedd bi jëmee ko ci waajuram mi Cheikhul Xadim tur woowu sax la ko jox nga xam ne daa ab tur wi Serigne tudde xasidaam gu tedd gi tudde ko téeréem boobu di Minanul Baaqil Xadim Cheikhul Xadim nga xam ne Cheikh Ahmadul Bachir ku bëggoon Minanul Baaqil Xadim la am na ci ay jagle yu bari yu rëy maanaam Minanul Baaqil Xadim yu jëkk booba tarjumaan ju guddi ji nekk ci waaye gannaaw bi nag bagage Cheikh Ahmadul Bachir ci la ko Serigne Moustapha gisee ñu soog ko nag bindaat indi ci tarjumaan ju mat guddi ji nga xam ne moom la téere bi àndal waaye li ko jiitu sax mag ñi amuñu ko woon waaye Serigne Bassirou ci farloom moo na ko si bàyyi bi Cheikh Moustapha Bassirou dimbale ñu ci ba tarjumaan jooju tey mën cee jot mën koo jëriñoo di Minanul Baaqil Xadim fii mu'jizaati raaqil maxduum azaliyatullahi lay junj foofu kon Minanul Baaqil Xadim gis nga mi ngi noonu Minanul Baaqil Xadim fii mu'jizaati raaqil maxduum boo ko arrêté 2143 la lay jox loolu danaa ci ñëwaat du ma ci xóotal tey waaye danaa ci ñëwaat jataay yi di ñëw waaye minan rek laay ñëw gis nga minan boo ko arrêté da lay jox 140 nuun gi juróom fukk la nuun gi ci des juróom fukk la muy 100 mim gi 40 la muy 140 nag mooy wahaabu 14 fukki yoon mu jox la 140 wala jawaadu fukki yoon mu jox la 140 nga xam ne tabuk suñu borom gi ci la minan génnee Minanul Baaqil Xadim ci may nekk suñu borom di may waa kon ci la mayee Cheikhul Xadim yi muy sant ci biir Minanul Baaqil Xadim fii mu'jizaati raaqil maxduum waaye minan boo ko xoolee 140 ñaari kun la mooy ñaari kun la te xam nga kun mooy 70 li tax mu am doole nag ba tax suñu borom naan in tastaxfir lahum 70 marratan boo leen jéggalu juróom-ñaar fukki yoon lu tax mu bàyyi lim yëpp indi fi juróom-ñaar fukk xam nga mooy allahu 66 la plus ñeenti araf yi muy 70 moo tax 70 am doole kon ñaari kun mooy 140 waaye boo jëlee tur yàlla wii di waduudu moom itam 7 fois moo la jox 140 wala nga jël waduudu di tur yàlla bi wala nga jël haadi wala nga jël badduhu ñetti tur yooyu boo ci jël rek benn bu ne 20 la nga multiplier ko par 7 mu jox la 140 kon Minanul Baaqil Xadim fii mu'jizaati raaqil maxduum mi ngi noonu lu yéeme la lu xóot la ne Minan képp ku taxaw moom maanaam boo koy xool day mel ni ñeent jéego la lay jéggil teg la ci loxol Sëñ Tuubaa mooy xuddan wa nuurun wa ridan wa baraka ñeent yooyu la lay jéggil rek teg la ci loxol Sëñ Tuubaa waaw wane taq boo ne cap Minanul Baaqil Xadim ci bàyyi woo li muy njëkk a def ci yow mooy waaw nga yor jubug suñ borom xam ne li Sëñ Tuubaa bëgg rek ngay def ngay xëy ci ngay gont day mel ne leneen mënoo ko ni suñ borom bind malaayika yi ba mën a ñëw mooy Yàlla taxaw ak Minanul Baaqil Xadim te dëppoo loolu la Minanul Baaqil Xadim def ci yow waaye bu ngeen doxee ab tuuti rek Minanul Baaqil Xadim suur la ak leer gu yàlla koo xam ne ku la xam dana xam ne yow am na loolu gën a da nga dem ba xamal ko sa bopp waaye bu loola saxee sax la cay topp rek mooy ngërëmal yàlla nga am ngërëmal sëriñ am ngërëmal yàlla déggoon naa ci Cheikh Moussa moom Serigne Saliou mu wax ne képp ku toog ci ab jotaay bu wéet jàng xasida ak Minanul Baaqil Xadim jàngin wu teey juróomi Minanul Baaqil Xadim ko jàng benn jotaay bu leer te fas te ngërëmal yàlla bala nga faa jógee kon Minanul Baaqil Xadim kon day wane ne loolu ci sëriñ bi wax bokk na ci li gën a gaaw a maye ngërëmal yàlla moo gën àdduna ak li ci biiram waaye soo xasee am ñett yooyu rek li ciy topp rek mooy barke nag ku ko jaam bi xasee am dootu tàggoog moom da lay teral fii ci àdduna ba nga bàyyi ko mu ànd ak yow barsàq teral la ànd ak yow bis penc teral la ànd ak yow àjjana teral la dellu si koo fi bàyyi mu des ak moom du ko teral loolu képp ko bëgg da ngay taxaw xasida gii di Minanul Baaqil Xadim di mu'jizaati raaqil maxduum waaye nag ci may daanelee sama jataayu tey nag mooy ñëw na ci sëñ bi ni mu indee boppam ay turam ci biir téere bi gis nga ci tarjumaan ji rek la sëñ bi indi allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azim abadaka wa khadima rasulika min kulli ma yasuhu aw yadruhu bi qadri azamat sadika wa kulluhu bima yasurruhu wa yanfahu wa la yadruhu fi shay'in ma ila dukhulihi al jannati allati wa'ida al muttaquna amin ya rabbal alamin ñaan yàlla ci jëmam ju tedd ju kawe ja mu julli sëlmal barkeel ci sunu sang sunu kilifa muhammad ak ñoñam ak sahabaam waaye daal ne maa ngi lay ñaan na nga sàmm na nga aar sa jaam bii kon indi na ci turam mooy al abdu wa khadima rasulika ak liggéeyaa kono sab yonant gis nga kon ni mu fi indee tur wi maa ngi lay ñaan na nga aar ko ci lépp lu ko soof wala lu ñaaw wala lu koy lor ci kem màggaayu sa jëmm ji na nga ko nekkal ci lu koy bégloo di ko jariñ te du ko lor ci dara ba keroog muy dugg àjjana ji nga xamee ne moom lañ dikk ñu ragal yàlla kon gis nga ni mu indee tur woowu waaye ci tur bu njëkk ca bayit bu njëkk wa rek nga gis sëñ bi indi ci moom itam
turam wi te mooy ci ñaareelu baydu rek mu indi ci turam wi te mooy al abdul xadim mooy lahu sukuri yi samay cant daal ñeel na yàlla képp rek dong ala xayaati yi sama dund gii lay sante yàlla man nag may abdan di ab jaam loolu danañ ci ñëw xadiman di liggéeyaa kon yonte bi faasa nag bil ayaati allahu akbar loolu beneen mbir la faasa bil ayaati moom itam mat na ab jataay yaskuru rabbul karim Minanul Baaxil Xadim nag ni ko Serigne Bassirou waxee xasida ak boppam la di 2 téeméeri bayit ak fukk ak juróom-ñaar ci ay abiyaat waaye am na xasida goo xam ne foo fekk Minanul Baaxil Xadim ñooy ànd léeg-léeg sax ci mool yu mujj yi nga gis ko leen tàqale waaye ëpp naa def ndax ñaar ñu yàlla boole ku xam dara doon tàqale mag ñi wax nañ ne kóllëre Serigne Chouaïbou daana wax ne kóllëre gu yàlla fas man Chouaïbou du ma ko teg am na ku ma salaat Serigne Saliou ci xasida ak Nuuru Daarayni ci Ahmadou Mokhniyan bi ak Yaazal Wujuudi bi ak Yaa Seydi bi ndax sañes naa jàng rek Nuuru Daarayni fi mu yem nga yem fa am yi mën a sula na ñàkk a jàng waaye la ko Serigne Saliou tontu woon rek moom laay bëgg a indi fii ndax Serigne Saliou da ko moom de borama leen boole woon gannaaw borama leen boole woon nag la gën rek mooy boole leen muy benn nga xam ne sañee su la jàng Nuuru Daarayni te jàngoo Ahmadou Mokhniyan sañee su la jàng Nuuru Daarayni ci jàngoo nu mu tuddati yaa Seydi loolu booleeg Sëñ Tuubaa la waaye Minanul Baaxil Xadim ak Wadoodu du yaari xasida genn xasida la ndax lu ci ne xasida ak boppam la waaye borom xasida yi moo leen boole ñuy benn kon war a sutu leen a tàqale benn lañu ndax mag ñi wax nañ ne bi Minanul Baaxil Xadim génnee ba gànnaar sëriñ bi dane Minanul Baaxil Xadim man dong maa ko yaayoo maa ko moom sëriñ am satu jaxate ci baax ga ak laabir ga ak bari njariñ ga da ko mbàkk ana nun nooy def ak nun mu ne yéen Wadoodu mooy seen wàll nga xam ne Minanul Baaxil Xadim sëriñ bee Wadoodu nun dong mun noo tàggoo Serigne Saliou daana wax ne njanaaw la ak i doxam kon Wadoodu kun li abadan bil wuddi ci Minanul Baaxil Xadim la bokk Serigne Saliou daana wax ne ku fa bàyyi Ahmadou Mokhniyan day mel ne am soow moo xam ne da ngaa tonni niw wax waaye kuy jàng Minanul Baaxil Xadim bàyyi fa Wadoodu daa mel ne da nga amum soow tonni niw wax boole woon leen de mooy gën a piire ci la soow mi gën a piir Wadoodu kun li abadan bil wuddi kon gis nga ni mu ci indee al abdul xadim nga xam ne tur woowu samaytani xataan bi abdikal xadim sun borom moo ko tuddee nga gis ni mu ci indee tur wi di alxadim man sanna annahu yakun abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim képp ku yaakaar ne daal da nga gërëm loo yonent bi te liggéeyal ko liggéey bu mel ne sama liggéey bii far naa te njort loolu man de maay liggéey ak kon bi koy liggéeyal ci liggéey boo xam ne nii bépp liggéeykat lott nga ci indi lu mel noonu kon gis nga foofu tudde na boppam alxadim kooku mooy Cheikh alxadim radiallahu taala anhu kooku mooy kii sant boromam ci biir Minanul Baaxil Xadim wax naa ba tey inna ci xadim lillahi hamdiya wa sukri ala kawni xadim man bihi yubdilu la yàlla képp rek dongu laay cant xol ak cantuk làmmiñ yàlla mi nga xamee ne moom laay sant ci nekk gi ma nekk liggéeyaa ko noonu ki nga xamee ne ci moom la ak kawe di feeñee kon gis nga foofu tudde na boppam xadim waaye gis nga waajaxani shafihu bi tafsiri anni xadimu nuuri wal basir nee na kon yàlla yonent bi nga xam ne mooy ramm te ñuy nangu ak rammam jubal na ma ak mbégteem man maay xadimu nuur yonent bii di leer ba tax ba man xadija akum minallahi nuurun man maay liggéeyaa ko nam waaye basiran wa nasiran wa daaxiyan ilallahi bi isnihi yonent boobu nga xam ne mooy bégal képp ko nangul yàlla kookee mooy itam maay liggéeyaa ko nam moo tax mu ne lii daminal bashiru bi shafaa'i min kadrin wa jaada bi shafaa'i akramanil bashiru tabshiran yadum wa inni al qillul habib wal qadim mu boole si ñetti tur nee na Bachir muy kii bigalaa kon Bachirun liman lillahi bil xaq yushinu ca muqaddamatul amdah xaysun Bachiru nga xam ne Bachir googu mooy symbolisé yonent bi nekk taw wal xaysu min sakk bi juudil barri loo xajilin ci raaya kon Bachir moomu moo ma garantel ak sell goo xam ne dara ci nax du ko rax moo may ashifa waaye nag mu ne yàlla yonent bii di Bachir di bigalaa kon bi tere lee ma mbégte mu sax moo tax wa inni ya man Sëriñ Tuubaa alxillu maay xaritub yonent bi alxabibu maay soppeb yonent bi wal xadim maay liggéeyaakonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xasida gu yéeme goo xam ne mooy jeexalu Minanul Baaxil Xadim fii mu'jizaati Raaxil Maxduum loolu tamit da ko ñëpp xam ne moolkat yi bindkat yu yees yi ñu xam ne mbir yi nañ ko bàyyi ci cosaan Sëriñ Fallu daana wax ne maanaam sos amatul sof rekk fi des waaw te mag ñi dañoon nañu ak réer seen kumpa dañ nañ ci Sëriñ Tuubaa moo tax lépp lu mag ñi daan jëfandikoo daan ko jëfe nañ ko ci bàyyi ko noonu ndax ñoom dara ump leen ci xam nañ sëriñ jëfandikoo dund nañu ak moom waaw
te xasida la goo xam ne képp koo bëgg sëñ Tuubaa nga xam ne da nga bëgg sëñ Tuubaa maanaam takk saf tey dolli ko te dootu dakk del jàng Minanul Baaqil maanaam bokk na ci liy tax a gën a bëgg sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil bokk na ci liy tax a gën a xereñ sëñ Tuubaa mooy Minanul Baaqil képp ku takkoog boobu di ko jàng da nga doon ko xereñ sëriñ da nga doon ko yeewu ci sëriñ da nga doon koo xam ne sa kumpa dana dañ sa digg ak sëñ te murit buy dund ci kaw suuf fii dem ak dikk te diggam ak sëñ Tuubaa kumpa des ci nga xam ne ajum fajut murit dëgg balaa ajum faj kumpaam day dox day dañ diggam ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa ñëpp bokk nañ xam ne sëriñ bi du fi jóg sëriñ bi ko fi sax la te it sëriñ bi ku jege la kon koo xam ne am maanaam sa kumpa dañagu ci rek xamal ne say jéego des na te bokk na ci di gën a gaaw a daj jéego yooyee sa digg ak sëñ Tuubaa leer nañ mooy Minanul Baaqil Xadiim moo ci gën a gaaw. kon gis nga alxadim ak al abdul xadim yëpp sëñ bi da koy indi ci biir xasida gi xusni li fi mada li xayri surifa wa kawni al abdul xadim urifa nee na nekk gi ma nekk di al abdul xadim loolu moom xamees na ko kon gis nga sëñ bi ci biir Minanul Baaqil Xadiim ni mu ci indee ay turam léeg-léeg mu indi alxadim léeg-léeg mu indi alxibbu léeg-léeg mu indi alxillu léeg-léeg mu indi al abdul xadim loolu yëpp di ko ci indi waaw mu indi ci turam wi di ahmadu yaskuru rabbahul karimu ahmadu nee na ahmad mii di ahmad ma ngay sant waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne ma ngay sant boroomam ju tedd ja ci mbégte te mbégte moomu nag luñ sant la ala sururi wa sururu yahmadu allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kon gis nga nim ci indee ay turam moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mooy xillu mooy xibb moom sallallahu alayhi moom Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu kon turus yii dafa fees dell ci xasiida gi nga xam ne mooy Minanul Baaqil Xadiim di xasiida gu cant rek moo ko tax a jóg delloo yàlla njukkal di tudd ay xéewal yi ko suñu borom defal rek moo tax a jóg xasiida gi. sëriñ Bay Jaxate am na fu muy tagg sëriñ bi di ko wax ne ko ku dul yàlla ay yëfam la la may waaye yow dala sopp ba jëmmam la la may maanaam jëmmi yàlla jooju yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ci baaxam moo ko may sëñ Tuubaa nga xam ne ku dul sëñ Tuubaa amoo yàlla dangaa am ci yàlla nag waaye sëñ Tuubaa rek am yàlla dëgg-dëgg am yàlla loolu sëriñ baa ngi koy junj ci xasida gi wa jaaha rabbi bi xadril azama saatil karimi minnanan muazzama allahu akbar allahu akbar di xasiida ak tagg yonent bi tagg yu neex yu rafet mi ngi ci tawhiid ju mat sëkk ju leer naññ mi ngi ci yooyu yëpp danañ ci ñëw ci jotaay yi di ñëw incha allah kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay ñu wéy ak yéen waaye daal mbootum Minanul Baaqil Xadiim yàlla na ko sëriñ bi def ci sunu biir yàlla na ko sotti ci sunu kaw ñëpp waaw Minanul Baaqil Xadiim fii mu'jizaatu Raaqil Maxduum ni sëñ Tuubaa nekkee mu'jiza ci yonent bi yàlla na nu nekkee ñun ñëpp karaama ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu te loolu nag du lu jomb de du lu jomb kay Minanul muazzama la kay waaw xéwal gi gën a màgg ci xéwal mooy am yàlla te sëñ Tuubaa am na boromam liggéey bi mu doon liggéeyal yàlla ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam te wax na ko mu leer nañ ci xasida gu tedd gi di Minanul Baaqil Xadiim fi mu'jizaati Raaqil Maxduum cër yaa ngi fi nañ ko fuut nañ ko sàkk ko wut xam ko sëñ Tuubaa moom yemalul kenn ku ne foo yem ci sëñ Tuubaa yaa fa yemale sa bopp waaye moom fu ko waaye toll mu toll la ko te moom am na fu la de te nag kenn mënut a nax sëñ Tuubaa de moo tax nañuy nammaat suñuy pas ak suñuy pëstéef nañ ko nammaat nañ ko defaraat te rus sëñ Tuubaa te xam ne sëñ Tuubaa mi ngi jàkkaarloog suñu xol yi di xam la ñuy xalaat ku sérieux ci ñun ak ku sérieux wul koy ngistal ak ku ngistul loolu yëpp Cheikh Ahmad Bamba mi ngi koy xam mi ngi xam suñu jëf yi kon loolu nañ ko bàyyi xel tey teewlu sëñ Tuubaa te bañ a rek topp mu mbaay bi topp yëngu-yëngu yi nañ bàyyi xel sëñ Tuubaa te di ko teewul bu baax a baax te am kersa ci moom koo xam ne lépp lu baax moo la ko jox kon kookee moom itam war ngaa fexe sa lu baax yëpp nga delloo ko ci moom moom da xam naa kuñ ko toppee du yi maa ngi bëgg a guddal day mel ne Serigne Bassirou daa ubbi woon rek jigéen ñi mi ngi dellu si Serigne Waly itam ñu bàyyi ko tax am jigéen ñi mi ngi dellu si kon damay topp seen ginnaaw rek may dig leen ne maa ngi dellu si waat ci xasida gu tedd mag yi Minanul Baaqil Xadiim fii mu'jizaati Raaqil Maxduum ginnaaw bu ma dégluwaatee gaa yu baax yi ba ca kanam waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu tey kon noo ngi yem fii ba beneen jotaay wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu mu'jizatan tabqaa li ummil xayri ilaya qaada Allaahu fi daarayni say an bi sayyarani jaarayni